xam nga ñi nekk Assemblée nationale bëgguñu sëñ Moustapha Sy man su ma fa nekkoon dama koy noq. déet waay. barakati laa ilaha illallah te bu ma ko gisee dinaa ko ñuus. moom Awa Ndiaye ñii bi député. Awa Ndiaye dafa mérité ñu ñuus ko ca Assemblée nationale waruñu woon toog góor ak jigéen nañ ko dóor ba mu sedd guy parce que dafa tooñ jàmbur. sëñ Moustapha Sy baax na baax goo xam ne barakati laa ilaha illallah nit ku simple la ñu noonu man bi ma demandé audience dama foog ne sëñ Moustapha Sy ku naqari la gis la ak yooyu mais jour bi ma biñ demee wax ko dafa ne dafa guddi mais suba na ñëw ci man mu xeebu mi. le lendemain oto moo ma jël si 4x4 la yebal chauffeur am yebal koo xam ne dafa sës ci moom moo ma jël si fii sama kër yóbbu ma man ak sëñ Moustapha Sy ak yàlla rek ci saal bi pour nga xam ne sëñ Moustapha Sy nitu yàlla la dafa am ay ange yu ñu defar am ay laaf yu nekk ci saalam yooyu rek moo fa nekk kon nga xam ne kii walewu la waxul ak borom ñaari tànk yi ñi mu waxal mooy borom laaf yi naaw di dem ci yàlla di dikk man murit laa je suis talibatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul man kii laa gëm mais li tax ma nangul sëñ Moustapha Sy billaahi kër gi maa ko moom kër gi maa ko moom buñ ko nanguwul jaay ma doole maa ko moom samay këyit mu ngi ci man maanaam li ma añee nii maa ko jënd amul benn góor bu fi teg saako ceeb ca gouvernement ba ca Macky Sall ba ca premier ministre ba ca ka gën a tuuti ca palais ba kenn defalu ma dara mais sëñ Moustapha kenn la sëñ Moustapha mooy Cheikh